Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum, gars. Tout ce que nous attendons tout le temps. Salam alaikum, n'engend def man la Hassan Diouf. Tout ce que nous attendons tout le temps. Pour tout gorek, n'engend dem fait que anglais n'engend dig, n'engend dem share de vidéo. On a dem partage, hein? Partager les vidéos oui. Nous avons un message pour gaw bu ñu wara jox Macky Sall ñun doomu sénégalais hein. Partagez les vidéos bi, partagez les vidéos bi, partagez les ko. Partagez les vidéos bi. Sen frère, sen dom, sen jarbat, sen nijaay, sen papa, yeen xalé yi. Hassan Diouf. Waxtaan ak yeen touti hein. Ousmane Sy, nuy na la. Partagez les vidéos, partagez les vidéos. Partagez les vidéos. Partagez les partagez les partagez les parce que les vidéos ont une importance trop. Parce que si je suis au Sénégal, je suis au Sénégal. Je suis au Sénégal. Je suis au Sénégal. Parce que je suis au Sénégal. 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 Je veux que vous partagez la vidéo pour nous garder. Nous sommes tous les gens. Nous sommes tous les gens. Nous sommes partagez la vidéo pour nous garder. Si vous avez fait, nous sommes tous les gens qui ont fait au Sénégal. Parce que voilà, xam nga nañu partager vidéo bi rek mu gaaw xam nga ñu duggal li nga xamanteni moy message bi Aline Diouf partager len vidéo bi xam nga bind len ko partager len vidéo bi partager len vidéo bi rek mu gaaw hein sen frère la xam nga sen doomu nday xamalima la sen mbokk Hassan Diouf hein xam nga dafa am lu am Sénégal lo xamanteni mënuñu ko bayyi mu dem parce que defé nané buñ né gouverner c'est ce qu'on dit prévenir hein bo jëlé sa lepp sa doolé sa xam xam sa njang xam nga say milliards say banque xamalima sa armée sa police xam nga sa lepp nga denk ko ay doomu adama xam nga wala nga denk ko ben doomu adama muy Macky Sall xam ngeen ne man lepp lu mo masjid nek di wax rek ci Macky Sall la jëma école yi ñi ngi wara ubbi suba ak ginnaw suba mais dama yew depuis 6h du matin depuis demb ci goudi mënuma nelaw parce que lutax mënuma nelaw demb fi la nek mënuma sax liggéey journée bi yépp liggéeyuma dama teud parce que vidéo bobu ngeen gis ci suba tel gi moy limay wax rek magum xamone nako day magum waxon nako moy gën xamone nako dama nek fi ci école 12 presque depuis septembre daw di fi liggéey déplacé wuma parce que lutax déplacé wuma man lima bëgg moy lepp luñuy def Sénégal ñu am conscience am présence pour buñ ko défaré ba paré xam nga ñu mën ko maintenir manam maintenance top to li nga xamanteni ñun ñoko défar han motax ba légui déplacer wuma école 12 motax déwuma fenn doxuma fenn taxawaluma fenn mais demb dama xey gis jigéenu sénégal yépp xey di gaddu ay bidon fo tourner ci pikine gi yépp xolal nit ñi dañoo yew fajar di gaddu ay bidon di wëri ndox te depuis weekend bi yépp xam nga pikine amuñu ndox nit ñangi wër jigen ñangi tasaro xamalima la bidon yaangi tégué ci robinet yi comprendre nga limala nit ñangi gaddu xam nga xalé yaangi gaddu ay bidon xam nga sénégal yépp xam nga buma joggé touti te li ci gëna graw moy dañu nekk ci jamono corona légi damay jog ma dem ci bop koñ bi hein ma won len exemple bi parce que mënuma dox lu sori ma jox len touti exemple rek ma len jox len touti exemple hein
Holland. Gis ngeen sama ginnaw, gis ngeen background bi, hein. Ay jigen rek ka fa nek. Yu warona xey tek sen cin, ubi sen robinet. Ndox amul. Bo gesso ni gis nga. Xolal ñepp ay bidon lañuy gaddu. Gis ngeen sama ginnaw, hein. Ko gis rek bidon lay gaddu, bidon pour wëri ndox. Da dañoo denkané suñu bop, hein. Kiñ ko denk ñukoy wax Macky Sall, hein. Macky Sall xam nga Assane Diouf bu baax parce que yag na la wowe doomeram mais do jog ci turu doomeram do mësa dépasser di nek doomeram parce que doomeram moy ki nga xamanteni lepp lu mu am rewum ñoko jox lepp lu mu mën rewum ñoko jox lepp lu mu tek ci adunaam wala lu mu xalaat wala lu mu jang rewum moko jox wa rewmi yep warona yew di la sago mais wa rewmi ñoy yew bis bu nek rek ay jinni Assane Diouf tok di teegal sanday rek ta taxul nga am jom président Macky Sall yaangi mermous Marème Fay roti wul de hein te bu ndox manké won sax du mësa roti do ko gis mukk ci taatu robinet muy rot tay Sénégal nit ñi yew école yi wara ubbi ñi fotal sen dom yi dimanche 31 le 31 mai 2020 nak 2020 te xolal Sénégal en 1980 ba 85 bi fi ab bi fi sangor joge Abdou Diouf ñew ñom ñep ku ci nek da nga doon wax ne l'an 2000 Dakar sera comme Paris te bo démé Paris tay xolal do gis ben tubab bu gaddu ay pan di roti ta bobu yow yaangi won fi bir Senegal xam nga xamulo won ne mukk khalaato won ci sa dund wala nga khalaat ci sa yaakar ne di nga meuse nek dara bay tekki dara bay nek suñu president ñi nga andalon ñep toroxal nga len goor gi def lepp ci yow toroxal nga ko toroxal njabotam japp suñuy politiciens yépp tecc ci kasso bi japp xalé yi goor yi genn pour révolter tecc ci kasso bi xam nga ba paré wëlbeutiku nak légui néwolo kenn doolé kudul population bu Sénégal parce que li gëna metti moy nit ki yewu wara tek ubi robinet tek ndox tek cin dundal njabotam mais xey di yanu ay pan ba ngon jot yow nga tok mermous né da nga confinéw ken gisula ci hôpital ken gisula ci dara nga bayyi sénégalais ak sen bop man d'accord na parce que ñom ño doon jambat ye tejj bi nga tijji lepp mais bi nga tijje lepp yow da nga warona tijji sa bop monsieur Macky Sall doomeram da nga waron tijji sa bop genn lu wara dal ci kaw sénégalais bala mo dal ci sénégalais dal ci sa kaw mais deful ko da nga tejj sa bop mais nak man sama message bi gëna deuguer sénégalais yépp ñi ngi may dégg ñi may ñëk jox message bi moy police gendarmerie ak armée nationale parce que gis na jamono yépp ngeen ni défilé xam li ma wax ñu leen li manipuler jël ay auto nations unies peinture ko couleuru armée sénégal jël ay auto nations unies peinture ko couleuru police bu sénégal jël ay auto nations unies peinture ko couleur bu gendarmerie bu sénégal xol ñun xam nañu lepp ba paré kenn mënu ñoo nax wallahi billahi parce que dañu am benn baye bo xamanteni dafa ñew tek ñu ci yoonu démocratie ma nek états-unis xol mu ñew di wo jeune sénégalais pour ñu fekk ko nations unies te limay wax ni képp ku nek ci diaspora bi xam nga ci dara président Macky Sall nit day am ngor nit day am yermande sarak satch na suñuy milliards ñuy joy noppé guñu sa goro ñew satchati suñuy milliards ñuy joy noppé guñu sa jabar ñew di satch suñuy milliards diko wowe fondation rahma di ñu togn di togn yalla suñu borom gaay vidéo bi tay xolal
la taxone ngeen top Assane Diouf moy ñew parce que dama bëgg ngeen partager ko mu dem ba bir mermous yeen ñep ngeen and ci ak man ku nekk di bind Macky Sall xorom sa jobbu nday yeen ñep nak parce que xolal Macky Sall ñun ñoko denk suñu rewa ñun ñoko votel te bo duggé pikine fo tourner jigen ñangi gaddu ay bidon di wëri ndox mom mu teud mermous ne dafa confiné wu gouverner c'est prévenir gouverner da ngay prévoir lepp da ngay prévoir lepp xolal jeune yi yep xolal bidon la gaddu gis ngeen ko ay bidon ngeen ñap sa nday tok fi ngeen tok di sacc suñuy milliards sénégalais yi nek ci ciono mais yeen fan ngeen nek ak lan ngeen ni xalat ak lan moy sen dundu ak lan ngeen wara defal sénégalais lan ngeen wara defal sénégalais wallahi demb dama xey bëgg liggéey gis nit ñi di wër di roti ndox munuma sax jog fima teud barki serigne fallou parce que defena ne sama dundu gi xaju mag bima mag amerique la ko magge te musuma gis waxuma mag wala jigen wala xale bu ndaw wala kenn xolal budul dugg ci bitik jënd bidon ndox bi nga wara nan wala bidon boisson bi nga wara nan mais gadd bidon di roti en 2020 fi bir senegal yow nga ñap sanday teud mermous di ñu wax senegal emergent Macky Sall yaay domeram Marème Faye Sall yaay domeram parce que domeram wessuul ñu denk la askanu leum denk la am rew nga teju ci keur confiné wu ne yow dal sa yoon ci sénégalais topato wo sénégalais dekk bi ñepp di gaddu ay bidon di wëri ndox yow nga jaaxaan ñu lay raayal sa biir sa jabar di sacc suñu alal di wax ay fondation rahma yewulen yen ñi xolal yen jooni ak ñenti téméri doomu adama yu di sétan yen lay waxal xolal ku ci nekk na bind amul kersan te lima gëna nakali ci Sénégal dañ nan Assane Diouf day saga mais Assane Diouf xolal même bu dé saga satchul alalu sénégalais yi 1000 milliards barki demb yi anamu gis na ay jeune yu dul jeex yu dugg ci école bi gadd ay document ye don yi nangam na ba tay don waccu fi ndayam chaque jour fi lay tok ba tay don waccu fi ndayam ba do la yaangi sonn legui ngeen ne da ngeen wara ubbi école bi fi xolal yeen parents d'élèves yi lay wax man fulla ci lay dox ci fulla rek lay dox li tax may dox ci fulla man toguma sama buntu keur wala ma tok ci mbedd mi di taxawalu rek ba ñew na ma Assane Diouf yow lañu denk président parent d'élèves mais woor na rasulullah talata la école di ubbi ku taxaw fi yeen professeur yi lay ñëk waxal bu robinet bi ubbi wul teud leen seen kër yi bu kenn bayyi sa dom muy ñew ci école bi parce que Macky Sall manké wul ndox manké wul dundu manké wul saram ndayam te ay domam janguñ ci école yi han ay domam janguñ ci école yi de ta coronavirus mi ngi dox xolal di top domeram yi mi ngi dem ay concert yu xum balit ndour mi ngi dem ci bir hôpital yi mi ngi top nit ñi di ray xamali ma la Macky Sall ma nga teud fu mu teud japp njaamuram kon yeen doomu adama yi ñi nga xamanteni bu deug jibe dinañ deug mais duñu deug ay saga xolal jog leen ngeen xorom jobbu nday Macky Sall bind leen ko bu yewoo dina ko setan bu ko liré marème dina nako xolal ki nak domeram la mi ngi ñu xorom suñu jobbu nday saasu ne mais xorom si dañ ko wara may sax xorom mu gën ko xorom parce que limuy wax yeb deug la parce que mom musta yanu pan Sénégal yep ngi wër di yanu ay pan billahi yeena deug sen nday ba paré bañ ku leen saga am nañ droit saasu ne bu ñu yéwo di tocc sen ciot nday parce que ñun ño leen denk suñu alal defalu leen ñu ci dara ci li ñu bëgg waxalu len ñu dara ci li ñu bëgg jëfalu len ñu dara ci li ñu bëgg légui yeen ngeen bëgg ñew ubbi école bi ndax lan ngeen ni ubbi école bi
So da ngeena bëgg légui xam nga année bi baña blanche yeen sen année du mësa blanche yeen sen année du mësa blanche parce que sacc nga nday milliard nit ñi toroxal ngeen sénégalais yi bolé ko ak yeen gëna kat sen nday ci histoire du Sénégal fami sall fay timbo ay domeram plus domeram égal domeram multiplié par domeram color minus domeram moy domeram yeen ñop ay domeram ngeen parce que nit ñangi yew ay jigen ay soxna ay jigen yu war ak yew rek ubbi rebi nebi tek sen cin xamalima la xaar sen jabar yi xam nga xaar sen jeuker yi yew ñu jox len ndekki sen njabot yew ñu jox len ndekki legi jigen ñoñu ñep ñing ci mbedd mi ha ñing ci mbedd mi ñep di wëri ndox nga teud mermous yak marem hippopotame domeram han xam nga ay di xol ko ci sa njabot ak bi nga amel sénégalais xol ko ci sa njabot xolal say dom ni ñu mel depuis 2000 Petro Sen ministre président assemblée nationale président de la république ta chaque jour boy yewo di gëna nek domeram man gis na nit ko amul dara sax man na gis nit ko amul dara di sacc ñu ne amul dara man na gis nit ko xamanteni amul métier amul liggéey di ñaan ñu ne amul dara mais président de la république bi gëna domeram ci histoire afrique nga xamne moy président bi ñu gëna humilier ci histoire afrique moy yow Macky Sall parce que humilier du ay wax humilier moy nga yew sa askan ñepp gaddu ay bidon te bu fekkone dañuy dem fu am robinet sax mais ay pompe yi nga xamne ñi sénégal yépp def nañ ko ay fausse perdu sénégal yépp ay fausse perdu la corona di taxawalu paludisme di taxawalu han abc bi di taxawalu lepp di taxawalu yeen ngeen tok ne da nga di liggéeyal sénégalais domeram yi ngeen doon xamna di sacc alalu sénégalais légui sénégal jigen ñepp dañu wara gaddu ay bidon di wër di rot ndox yeen ak kat sen nday yeen rek ak kat sen nday xolal fi yeen rek fi yello saga yeena jar xolal wut ay cavion mbalit yek cavion yi jeli xorom ak cavion yi jeli engrais yep boole ko dugal ko ci sen tejjaw nday parce que ay domeram ngeen parce que man duma nangou kuma neewal doole man sama lamign mako mom sama rew mako mom li nga am ci rew mi mom la am ci rew mi ya weur askan bi man dewma fenn ne dimbali len ma fal len ma li wala fal len ma lele mais yow ya weur ci askan bi ne nañ la dimbali fal la ñu fal la te mënalo saram ndayam sénégalais yi ludul japp tej rek di neewal doole sénégalais yi di neewal doole ba neewal doole ñi nga xamanteni ñoo yor suñu karange police yi ci mbedd mi ak liñuy liggéey yépp yeen ngeen lekk ay milliards ñom ñi nga xamanteni mën nañu def intervention balu fétal fekk leen ci mën nañu def intervention jaasi fekk leen ci mën nañu def intervention jaare ci ñak seen bakkan seen njabot ñak leen légui ñom ñoñu 7000 francs xawma 7250 lañ leen yokal ci confirmant bi yépp 7250 7000 cavions xorom 7000 cavions pobar 7000 cavions lach 7000 cavions neutatu 7000 cavions xolal xorom su joge ndoron xorom su joge fatik fa nga joge yow Macky Sall ci sa dejeu nday yaay domeram li ndekki la pour yow ndekki dimanche assane diouf mo la ko jox ndekki dimanche ba pare dewmo fenn soxlaatul nga yoni say agent ñuy ñew ba amerique xolal maangi ay numan 3 police yi ngay yabal ñoy ñeuk kat sanday police yi ngay yabal pour ñu ñew ci man ñoy ñeuk kat sanday parce que sen jabar yaangi ci mbedd di rot ndox te neexu len xolal man may sen syndicat te mako jël may nek decision
xol décision la bo xamanteni ñom joxuñuma ko parce que doomu sénégalais la dama may doomu policier am ay jarbaat policier am ay nijaay policier am ay mam policier am ay badjan ak ay rak yu jigen ak ay doomu badjan ak jabaru nijaay ak policier xolal motax ñom man may sen syndicat fu Mansour Fay meuna tabaxé kër guy jar milliard xana policier war nañ fa meuna tabax kër guy jar 10 milliards fu Macky Sall meuna tabaxé kër guy jar presque ce kër moy kër gi gëna sér ci histoire président Sénégal yépp do méram kër gog nga tok mo gëna sér ci histoire président Sénégal yépp ba paré kër gog nga tok yow Macky Sall xolal momo ndayam sénégalais yé ko mom parce que xolal yow lo yor dang ko sacc Petrosen da nga sacc nga nek ministre mine da nga sacc nga nek assemblée nationale da nga sacc nga ñeu encore sacc xelu sénégalais yi jaxassa len ak papa Ablaye Wade tek say fan Sénégal émergent yonu yokuté émerger sa famille xamalima la motax sa dom yi ñoy hippopotame rew mi ko ci gis représenté wul ben nak mais juroom fukki nak lay représenté gis nañ sa dom muy dawal auto bo xamné ay milliards lay jar sénégalais di xif billahi yaay domeram madame Fay Sall yaay domeram Macky Sall yaay domeram Aline Sall yaay domeram Mansour Fay yaay domeram Ablaye Timbo maire Pikine yow mi wara ubi école yi xolal fi altiné man le président parent d'élève yu école 12 bu robiné bu ubul ben xalé du fi dugg jang te ku fi taxaw dina ubi sa lofal nday parce que ñun ñoo jur suñuy dom té l'école c'est communautaire l'école école bi du état dé c'est communautaire communauté bi ñoko mom motax xolal ku fi taxaw talata nan da ngay ubi école bi te robiné bu ubiwul man Assane Diouf mala ko wax dina genné jeune yi nek ci cogne bi yépp ñu kat sanday ba xolal do xamé guddeek beccëk lu leer la lay wax boy ñibi dinañ deug sanday ba nga xamné guddii amna beccëk amna ay nit yu nité tamit amnañu ay nit yu dof amnañu te sénégalais yi dotuñu ay dof nekatuñu ay dof dé ay nit lañu te xolal lu ëpp touru te fim toll ni dafa touru ba paré to xol fi duñu fi an baq niko olof yi di waxe liñuy def moy deug sen nday yen ñi eppal ba mu tour mom ñoon yen lañu tégal sen nday yen yene ñan yen yene mom Sénégal yen lepp ñun ñoo leen ko jox lepp lu mu mënti doon ñun ñoo leen ko jox fu ngeen lekke fu ngeen naané auto bu ngeen dawal mbum mu ngeen sol jesner yi ngay sol galaj yi ngay dem di ci serigne yi ak serigne yi ngay tabaxal lepp suñu alal ba pare ngay ñap sanday di neewal doole sénégalais billahi yaay domeram Macky Sall yaay domeram tay toguma sama kër di live parce que dama jëlon décision né buma yéwo ci lay togati ci bu ci xorom si di ko xorom ci sa leufal nday ba sénégalais yépp ndax xorom xamna xorom nako té ci mbedd mi lay tok kenn duma xolal yeen wa police yen wa police am len fulla parce que li tax ngeen wara am fulla moy ku ci nek am nga njabot ku ci nek am nga ay dom ak ay jarbat bi nga yewo liggey xol sen dom yek sen jarbat yep daño gaddu ay bidon senegal gi yep ay bidon lañu xey gaddu kon ñi nek ci all ba ñom nan lañuy def ñi nga xamanteni ño nek diggu dakaro capital bi senghor waxone dans les années 80 Dakar sera comme Paris capital bi papa Ablaye Wade ñew émerger ko ba ñepp xamné lim fi def kenn mënu ko téggé capital bobu mom la doomu sénégalais yi xey di gaddu ay bidon di rot hein yow nga teud mermouse né da nga confiné wu yow ba nga ubbé lepp nga warono ubbi ndayam sey buntu kat ndayam dem ci palais ba tok recevoir ñepp comme ni ngi ko defé bi ngay laaj suñu 1000 milliards tok wax ak sénégalais yi chaque jour Daniel Trump président United States of America chaque jour xolal tan yi xulok lu muy def xulok journaliste rek la fi nekké parce que chaque jour journaliste yi génn tok ciotou ndayam chaque jour américain ngay tak goudik tay yépp
xolal xalé amérique yi ñoo jox toje tan day amérique yépp ndax seen ben mbokk nit ku ñuul ku police yi door tok ci kawam tok ci losam ba ray ko amérique yépp katata nañu ndayam motax ñun yeen jeunesse bu sénégal yeen jeune yi yewulen préparer len Macky Sall soxlawul dem mars soxlawul dem ay grève soxlawul def dara 3 ans ñetti at dafa gaaw luñ fi yaq buñu tojé car buñu tojé aré car wala ñu toj hôpital wala ñu toj boutique wala ñu toj auto auto jaamur lay doon wala suñu auto parce que ñoko mom 3 mois astaghfirullah 3 ans 6 mois ak ay fan mom lañu Macky Sall dessel bu neewul orovar ñu genn wut len ay cour dajale len xeer yi wut len ay jaasi katal ndayam tagatako tagatal le fal ndayam xolal wutal ko ñetti bammel ko defé kenen ku ñew jël exemple ci mom parce que li am Sénégal ni li am Sénégal wallah li rek mo taxone li mo taxone ma tok Amérique di joy barki yonenti Yalla Mohamed li mo taxone ma tok Amérique di joy parce que dama dem Amérique di liggéey xolal di ray sama bop di ko sekk ak ay nit di len yonne alal xolal ñuy liggéey xolal heure bo xeye nit da pour mu wo la sax problème la dalay bipé woma yeen modou yi wax len yeen ñi liggéey di yonne sen mbokk yi wax len dañ leni bipé woma légi yow nga wara bipé nit ki woko amul dara lum lay wax ludul yé awma luma lek awma luma nan tay xalé yi fo tourner ñepp dañu yew fajar la len sen yaay yé ñu gadd ay bidon Macky Sall teud ndayam en mermous né dafa confiné wu en Marème Faye kat ndayam tiaxan ci wétam diko rayal bir en domam di dawal auto bu jar milliard ta machine bi wara défar suñu ndox mi matul milliard ay domeram ngeen man duma changer jamais parce que bu fekké né da nga bëgg soppi dara té li nga bëgg soppi soppékul yow do mëna soppéku bo bëggé changer dara té li nga bëgg changerul do mëna changer motax chaque jour buñ mané assane li ngay wax dafa am importance mais bayil saga yi non duma bayil saga yi parce que Cheikh Sidi Mokhtar avant mu fi jogé dawul saga da lan wax ak ñom ci normal téréwul dañu japp domam talibem Karim Wade tej ko ci kasso ba paré exilé ko al maktoum dawul saga khalifa général la won lu né ñaan nako Macky Sall faalé wuko khalifa medina bay bi lu né ñaan nako Macky Sall faalé wuko khalifa lion li lu né ñaan nako Macky Sall faalé wuko lu né ma tok diko déglu ma tok di sétane ma tok xam kuy sengor 1971 la judd xam kuy sengor xam kuy abdou diouf sama cousin la xam kan moy papa ablaye wade muy sama baye ba tay ji yow nga ñap sanday ñew ci rew mi ne da ngay dimbali sénégalais yi indul ñu yoonu yokote bi nekete defo ludul yoonu yok sa fami yok say dom ñun melne ay hippopotame han yok sa njabot ñun ñap ndayam tankal askan bi Aline Sall nek ben ñey bu kat ndayam di taxawal ci dekk bi sacc suñu xaaliss han legi yeen ngeen bëgg ñun ñu tok nak ñun ñi nga xamanteni ñun la suñuy mam demone xaré dem guerre suñuy serigne señ bamba mam alhaji malik mam limamou lay ñep ñi doon rayante pour ñu am jamm yeen ngeen leni neewal doole di neewal doole seeni talibé yeen ak kat sen day yeen rek yeen ak kat sen day man jamais duma delu ginnaw jamais kasso be keur geek neeg bi la yamale parce que lumu bon heure buma yewo yorna ci sama poste lo xamanteni amna ñu nek ci biir keur ay jooni yoruñu ko amuñu dépense amuñu luñu lek amuñu luñu nan kon yeen wa facebook yeen ñi nga xamanteni fan yépp ma ngi leen di dégg ñu nan Assane Diouf Macky Sall da ko jox li man dama leen wax ne Macky Sall alalam
yapumbam bu medla ci man parce que julit la yapumbam bu fekke yapumbam bu normal lañ ma téré waxuma la yapumbam bu med alalu Macky Sall yapumbam bu medla jarbatam nijaayam taxaw na fi bi nit ñi waxe ba paré daf mané assane ñëwal sétsi ma ma signe ko laaj leen américain yi loolu lay tekki xol signe bi la ko jox ne ko xana xamoo yow lek sanday rek la bëgg lek sanday rek la bëgg man duma lek alalu Macky Sall duma ko lek ila yawmi din wallahi billahi wa taalahi duma mësa lek juroomi deureumu Macky Sall ngeen def ko seen bop yeen sénégalais xolal dé ci four moma gënal lek 1 franc wu Macky Sall xolal dé ci all bi moma gënal lek 1 franc wu Macky Sall xolal dé ci lakku essence wala gaz ci mbandu gaz moma gënal lek alalu Macky Sall man ngor gogou moy daw sama yaram motax heure ma yew bay sama kër mënona jël limay def ci mbedd mi def ko sama étage comme niko ñëpp défé xolal tok ci kaw di dawal sama auto bu rafet xolal fuma rombo xalé yi ne len tout va bien parce que nonu ngeen koy defé yeen doomu saram ndeyami man munuma ko defé nonu parce que dama juddou fekk fi ay mak yu liggéey Sénégal ay mak yu liggéey Sénégal téddal ñu téral ñu bayé ñok lepp lo xamanteni njariñu aduna la mam Alhadji Malick tok tuawan lan mo feñ tuawan lan mo fa feñ xam ngeen ko mam borom Touba tok Touba lan mo feñ Touba raison de Djourbel yeb pétrole la raison de Djourbel yeb pétrole la hein lan mo feñ fi nga xamanteni moy yof lay ndox mi gëna bax ci aduna bi ndox bi gëna bax ci aduna bi mo taxone mam limamu lay randal geej mais sénégalais geussu wuñu top ñu lan moy deug top ñu lan moy yoon top ay domeram ñu leen neexale ay saaku ciép ay 5 litres diwlin ay wax ay lepp lu ñak fayda lay doon lo xamanteni ku ko ci rek ana ñi doon jappalé Macky Sall 2019 ana ñi ko doon jappalé ana maire yi ko doon taccu ana ñu doon sol wax yi gënal leen wax yi kuma ci indil wax bu furiwul ma jox la 10000 kuma ci indil wax bu furiwul yeb ba ñaf xol non wax yi yebbe non la Macky Sall ñaka respecté sénégalais parce que bu fekkon na respecté na leen bu leen ni jox lo xamanteni mom photo mo ci nek sax dina ko def lo xamanteni du furi mukk du yeb du furi mais respecté wu leen topato wu leen lijeenti wu lu ngeen ni def ludul torox leen toroxal sen njabot mais école bi école 12 buntu école 12 la nek han école baangi ni xalé yaangi ni legui limay wax moy xolal Barké Mohamed talata bepp parent d'élève bo xamanteni xey nga ubi robinet bi ubbe ko wul bul bayyi sa dom mu jangi te xolal waxumako pour bu fekke ne robinet bi dafa ubi geejaway ñu ne no ubi na geejaway nañu jangi bu ubbe pikine ñu ne ubbi na pikine fekk dafa tej parcelle parce que parcelle mom xolal ba Macky Sall nekké président ba légui duñu am ndox lolou mom lér na ñëpp yaangi dëgg nga dem ay kër massar nga dem ay ñag nga dem malika nga dem fep fo dem ci Sénégal barki yonent yalla Mohamed Macky Sall nga fay néwal doolé sénégalais motax man buñ ma né mars duma dem buñ ma né mbedd mi duma dem parce que xolal 5 ans la doon laaj 5 ans yi barki demb rek la won 2019 5 ans yi fi mu toll ni 3 ans mo ci dess ma di ci wo sama mbokk activiste yi ku melne Guy Marissa Nia nga xamne dañ ko bëgg tardel xam nga Abdou Karim Gueye duggal nañ ko ci kasso bi ñooñu Pape Alé Nia activiste sénégalais yoy journaliste activiste yi ñi nga xamne toguñu téléphonal Macky toguñu téléphone franc-maçonnerie ministre Reysen toguñu télé yuxu mbalit ndour domeram bobu di jaxassé suñu diiné yi jaxassé suñu askan tassaré sénégalais yi ñooñu ñom lay waxal wacc leen talibi concentré wu leen
bati Ousmane Sonko concentration lañu soxla bu deuguer xolal ñu and xex pour suñu Sénégal té niñ koy xexé xolal du ay tok di wax rek xolal tok leen du ay mars tok leen seen kër yi japp leen seen jambour bu leen dem mars bu leen dem grève bu leen dem len ñetti at ak juroom benn wër ak ay fan lañu Macky Sall déssel ñu tégal ndayam mu abal ñu Sénégal jeexna tak bu fi nek di grève di toji car di tal ay pono parce que lima gis Amérique ñetti fan yi wallahi yobuna man tukal na sama aduna motax ñun dafa am lu nek lo gis ci aduna rek amna am jang Amérique moy première puissance mondiale tay ji ni bima yewo Amérique ñi ngi ci corona bi Amérique ñi ngi ci 107000 deggul len li malay wax ñaar fukki junni doomu adama yu tek juroom ñaar ak juroom benn fuk ñom ño dé Amérique ci corona bi te bo ko joon xalé yi fi laaj len xamuñu ci dara bo ko jé yenn paay laaj len xamuñu ci dara ñaar fukki junni ak juroom ñaar ak juroom benn témèr ak juroom benn fuk ak lu top ñom ño dé wallahi billahi Amérique dam len ngeen utiliser li ñuy wax presse internationale bi boycotté len nday télé domeram bobu yuxu mbalit ndour nek fi luddul di garu walé sénégalais barki yonenti bi garu walé sénégalais domeram bobu mo ñew wayal len fi womat journaliste bu ñew ma tekki la lan moy womat domeram bobu mo ñew way fi birima journaliste bu ñew fi ma tekki lako koko gëna tégal ndayam ci Sénégal bugul Sénégal lay dundé ci lay dundal njabotam xam nga ci lay def limuy def yépp mais message bi moy robinet bi bu ubbi wul yeen wa xawma sonnes la xawma compagnie bu bess bi nu mu tuddu xawma 16 xawma 16 xawma lu ngeen tuddu mais xolal Sénégalais ya nga ñew daaj ndayam 16 tok seen leufal nday do meram yi ngeen doon yeen wa sonnes yeen lay waxal xolal ñun dañuy fay facture dañuy fay ndayam ay facture ben te suñu facture bu tardé ñaari fan du ngeen ñu bal ndayam lan mo wara tax ñun ñuy xey ngeen yor ay milliards ngeen xamne da ngeen wara tej robinet yi ngeen wut ndayam ay citronette wër ci dëkk bi jox nit ñi ndox mais ngeen ñapp seen nday tok fi ngeen tok tej nday robinet yi avertirou len sénégalais yi ba paré tok japp seen jaamur quoi domerami toujours domerami wax len ko boy domerami de ngeen ko domerami waxat len ko domerami yeena ngi deg Macky yang koy deg Marem yang koy deg Aline Sall yang koy deg dinañ tégal sanday domerami dañ tégal sen nday parce que fi moy Sénégal man sama bakkan bi hein gisna len bu len yak samay wax gisna len Amérique la nekkone Amérique di xey di dem samedi dimanche barke yonenti yalla Mohamed samedi dimanche foto na ngi dundu babé ngi dundu mortalien mi ngi Sénégal Chine la nekkone dem len ngeen laaj ko samedi dimanche dama dan tak suma jaayé ba wacc lu bon dina tak sama 3 wala 4 millions CFA manam 10000 ba 8000 dollars ma gis luma nakari Sénégal ma diko joy ba ñu indi ma Sénégal may xey di gis luma gëna nakari Sénégal ma diko continuer diko joy ñu yobuma kasso ma gennat kasso diko gis xolal motax duma bayyi seen dejjaw nday bu len ma wax bayyi saga parce que ñi li ñi def mo gëna graw ay saga yeen lan ngeen di dundu masla mo jeex ndayam ci aduna bi xana deggul len Coumba Gawla sek xawma ban way kat bamay way masla bi doyna masla bi mom doyna xale yi di wax ndayam domeram bi bobu juddoguñu masla mo jeex wax ju neex mo jeex
dundugu neex mo dess ci aduna bi dundugu neex luñ la wax ay fenn la motax chaque jour Ahmed Khalifa Niass genn di len yé parce que yalla mo ñëk moderniser Sénégal yewulen bu len top yenn kilifa diiné yi nga xamanteni sen poste rek lañ fi nekk han man ma len koy wax yenn kilifa diiné yi sen poste rek lañ fi nekk luñ len jox ñu yobbu sen kër tabax seni résidence xam nga tabax seni djuma tabax seni affaire to xolal djuma yoy yep yeen sénégalais moytu len parce que djuma yu bari day yobbu yenn ni safara djuma yu bari day yobbu yenn nit yi safara motax ñom bu len len top bu len len top genn len ngeen gëna joko ngeen gëna and ngeen gëna bolo ngen xamé Sénégal ben bop bobu ñuy wax kèn mënu ko xar ñaar du dëgg dé barké Serigne Fallou Mbacké du dëgg parce que gis ngeen ko ci télé yi ci wéru koor bi bu doomeram beulé doomeram yuxu mbalit ndour wowe xam nga Pape Cheikh Diallo wax ko né ko wol tariixa bi ñu ñew tok xolal ay dagga santé lay mujjé ak ay saganté légui Sénégal fan la fi nekké ben bop bu mouride bi joge ne tidiane bi ne sama serigne bi mo fi gën serigne bamba nangam nangam tidiane bi joge fele newul yonent bi de mouride bi newul yonent bi de parce que serigne touba yonent bi rek la doon wax serigne touba waxul won mam jaara bu so mam jaara bu so mam mor anta sali yonent yalla mohammed ngën gi mbindef ba exi fi mu exi legi ñi fi nek nak xolal sen jabot sen bop sen pos motax ko ci waxal serigne touba rek lay wax mo waral gor jigen bu tegal ndayam bobu mam mor domeram bay mi ñewon sama kër di wax naan ay dama saga serigne bass abdou khader de ngeen limu wax mo togal bopam ne netti tukki jambur netti deglu len man dama deg olof netti tukki jambur la wax mu ne netti tukki jambur bobu nga xamne fekkewumako ci la am kër ci la am auto ci la am tol ci lay bay ay xal netali la wax Sénégal fi ku meuna fenn luñ lay wowe netali kat han boy ku meuna fenn luñ koy wowe jeexna tak ku meuna fenn ku ne fi Sénégal netali kat lañ koy wowe motax yalla suñu borom man bima teugde ci kasso ba dama don ñaan rek yalla atté ma ak ñom da xolal non lama yalla atté ak ñom té lima yalla atté ak ñom mom mo fi ñew élection 2019 gis ngeen ko bi mu jotlélé en taxaw jotalil en Idrissa Seck pour mom dafa wara nek benen pa Mansour Mbaye bi don jotalil Senghor ak ki xolal mu né waw Idila yaye bu ngeen gennul man waw barké Seigne Bamba yaye Macky Sall boy bo nga xamné ñun sénégalais dinañ genn gennal réew mi di lay wala dinañ genn barké Seigne Bamba dul rek 6h bala 6h di jot mu xamné affaire yi demé né côté sa way wëlbeuti ko dal né waw Macky Kay ak sauveur xana xamul len né directeur satarak bi sax sama xarit la Macky Kay sama way la nangam ak nangam lolu moy Sénégal lolu moy Sénégal xol len li ki moy président genou genou gis ngeen ko ay bidon la gaddo xolal ay pan lañu gaddo ay siwo lañu gaddo xam nga gis nga ko ñep ay siwo fo tourner ci quartier bi ñu ñu doole aywa aywa deg ngeen ko li mo am Sénégal yeen wa diaspora bi li mo am Sénégal li lañuy dund ak Macky Sall li lañuy dund ak Ablaye Timbo li lañuy dund ak domeram bi Aline Sall ak suñu 10000 milliards kon yewulen ngeen xamé suñu Sénégal la ñun suñu Sénégal ñun kessé benen domeram bu ñew participer def lu baax ñu yëkëti la ba ci kaw benen domeram bu ñew def lu dul nonu ñu xorom sa job bu nday ba yobul la ndoron jeexna wax ju neex amatul ci aduna bi wax ju neex dafa jeex ci aduna bi fim tolni wax lu jubanti nit ñi dimbalé nit ñi mo am ci aduna bi mais tok señ bi ñepp xam nañu lim fi def ba paré mais avant señ bi ana ñu fi nekkon avant señ bi ana ñu fi nekkon et après señ bi ana ñan ñoy ñëwaat def li señ bi defoon ñan lay doon ban génération lay doon
ñun ñi tax xex bi señ bi doon xex dans les années 1800 nangam hier du 2020 du 2020 2020 dafa lacc xolal di ubbi sel le fal ndey chaque jour parce que ñom loolu lañu xam ta bañ ko commencé ba légui Macky Sall mi ngi déglu Macky Sall ngi déglu sénégalais sénégal amul ndox ta sénégal amna pétrole tay sénégal amna pétrole sénégal ñi ngi génné suñu titane bi mi ngi génné sénégal ay milliards ay billahi wallahi suñu len waxé titane bi limuy génné titane bi dina génné minimum chaque année lu tollo presque 10 000 milliards ken xalé sa bo len lajé lu titane xamuñu ko zircon mi ngi génné lu mu bon 20 000 milliards zircon bu sénégal sénégalais sax xamuñu ko suñu pétrole ak suñu gaz suñu pétrole ak suñu gaz motax yewulen digënté pikine ba geejaway ciaru yëmbël jamagën jaksaw malika kër massar tuawën peul jall